andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu nga jóge ci justice te du weesu Ousmane Sonko dafa am ñetti nit ñoo xam dama leen koy indi ñu seede ñetti nit ñooñu noonu du El Malick du Birame Souleye du Bassirou Diomaye bu yàggul seetaan ngeen ki ñuy wooye kilifa bu ñu wooyee Cheikh Tidiane Ngom kooku kilifa bu ñu respecté la au Sénégal mu am parcours bu rafet kooku Ousmane Sonko jarul ko wax yenn yi mu toog nettali Sénégal yëpp di déglu jaar-jaar boo xam nit nettali na ko fu Ousmane Sonko jaar ci liggéeyam bi muy nekk impôt domaine lan la wax. dafa ne nit da ko nettali ne ko dafa dem bi Ousmane Sonko nekkee impôt domaine dajeeg Ousmane Sonko vérifier entreprise am redressé ko fiscalement. waa ji bopp bi di métti Ousmane Sonko ñëw def liggéeyam ni mu gën a rafete li nga xam moom la ameel nguur ameel ko Sénégalais yi mu ne ko nañ ko delloo continuer yoonam waa jooju bi mu demee këram mu feebar parce que tàmmul loolu benn frère am ne ko non t'inquiète dinaa ko gérer dinaa ko lijjanti parce que xam naa ni may doxalee gars yi waa ji tëye ma ne Cheikh Tidiane woon wala Ahmed Tidiane woon Cheikh Tidiane woon mooy nettali de li may wax nii man lu factuel laa leen di indil waa ji dem jël mallette bi dem impôt domaine fekk Ousmane Sonko bureau bi mu ñëwee ne ko waaw da nga redressé sama benn frère xam nga dama bëggoon xool comme da gars yi ni ñuy dóoree quoi système bi dama bëggoon xool nan la ñuy gérer affaire bi Ousmane Sonko ne ko ok waa ji jox ko mallette bi Ousmane Sonko jël mallette bi tijji génnee xaalis bi di compter moom waa ji di compter ba mu mat xaalis bu say mu génnee lu si jox ko dóoral ko ne ko signé waa ji signé mu ne ko xaalis bii nga indi léegi day doon acompte pour yéen li ngeen yoreel Sénégalais yi acompte maanaam avance xaalis bi mu indi pour jox ma ko dama koy Ahmed Tidiane woon dama koy def avance pour li ngeen joteel li ngeen yoreel askan bi yoreel ko réew mi li des ngeen ñëw fay si ko kooku mooy le président Ousmane Sonko parce que seedal ko lii de c'est des Sénégalais ñoom ñoo ko seedal lu ñu mën a vérifier la benn. la deuxième chose toog nañ ci weeru koor bi Walfadjri li nga xam ni ku nekk mën na dem xool ko Serigne Mboup loo ci mënti dégg bokkul Pastef loo ci mënti dégg Pastef mënu koo jënd parce que mën nañoo jënd Pastef jënd APR jënd lépp yor na alal waxin la rek quoi Serigne Mboup boo ma ne Ousmane Sonko dina ko wax loo ay affaire Serigne Mboup yàlla teral na ko te kenn xamewu ko ñàkk fayda Sénégal Serigne Mboup moom moo toog ñettali digganteem ak le président Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu liggéey seedeel ko loo xamante ni Sénégal yëpp dégg nañ ko mu nekk lu leer lu mën a dugg ci bopp muy maanuteem muy jom fulla ak fayda ak doylu gi mu doylu Makiyu Faye dellu aussi ci vidéo yi dem leen ci inauguration Massalikul Jinaan Makiyu Faye toog di seede ci plan Ousmane Sonko dem na sax ba ne bu dul woon caméra yi xëy na mu wax lu gën a sori la muy wax nii lan la seede que ne même situation bi Cheikh Tidiane Ahmed Tidiane woon expliqué retrouvé na ci le président Ousmane Sonko Cheikh Bara sax moo ñëwaat par la suite expliqué que ne 100 millions la woon yoo xamante ni dañ ko bëggoon a gere mu delloo ko kooku mooy le président Ousmane Sonko loolu mooy ñi nga xam ñetti seede yoo xam ñi ngi fi di dund vidéo yi ñu ngi fi ku nekk mën na dem vérifier mu leer nañ léegi nañ ñëw Pastef dafa am loo xam ñoom dañ ñu ko jiir ñoom ñoo wax mu ñëw ci ñun kañu ko bàyyale génn ti lay oowel ne leen da ngeen di fen Ousmane Sonko ñun joxuñu ko dara mais dafa am beneen dafa am boo xam ñun ñoo génn wax ko El Malick génn wax ko Ousmane Sonko dëggal ko mooy que ni bi ñuy dem élection en 2019 dafa am ay nit ñu ñëw yëkkati mallette bu def 5 milliards teg ci table Ousmane Sonko dañ lay jàpp Ousmane Sonko puus ko te ku ne xam na ne élection 2019 ba ñuy dem campagne amoon nañ ay difficulté bu doon bokk naa un bii 100 000 euros yi ñu dajale woon 65 millions moo tax ñu démarré Ousmane Sonko jël alal bi delloo ko loolu mooy li ñu ji kañ ko bàyyee teggi ko lii mooy li nga xam ñun jox nañ ñu ko ñun ñu delloo ko leneen li koy firndeel mooy nous sommes le seul parti politique bii teg transparence ci wàllu financement boo xam dañ koy def état de bis ñëpp di gis mu am traçabilité benn ñaar
Pastef fait partie des rares benn wala ñaar wala ba ñetti parti politique yoo xamante ne nii gis nga boo nekkee parti politique ci réew Sénégal texte yi li mu wax mooy chaque année da ngay def un bilan financier yóbbu ko ministre de l'intérieur pour ñu mën a reconduire yow sa récépissé nga continuer waat Pastef ba mu juddoo ba yoonu yàlla ji ñu créé ko en 2014 mu jël récépissé en 2015 amul at bu romb te Pastef demul joxe un bilan financier jox ko ñoom waa APR jox ko Antoine Diome avant Antoine Diome am na keneen tey Sidiki Kaba moo fa ne c'est-à-dire état wu financier wu Pastef nguur gi xam na ko chaque année laa raxte Pastef def ko lii mooy histoire lii moom mooy dëgg maintenant li indi coow li yëpp lenn la fa laay tëje mooy dañ ñu bëgg a rend dañu bëgg a jàpp béy bi rendi ko te de béy bi du yuuxu Ousmane Sonko waxoon na leen ko Macky Sall li nga bëgg ci man waxuma doo ko am de mais sa loxo dina ci takk deret mais man dinaa ci bàyyi ay plume man nag lenn laa gëm mooy quel que soit kiy wax ñu koy teg un débat au Sénégal ñun patriote la ñu jël débat bi ñu ñëw wax ci li nga xam moo ciy dëgg li ciy Ousmane Sonko li ciy Pastef ak li ciy ay kàcc après ñu tracé on avance sur les parrainages on avance sur notre stratégie globale on avance sur la candidature du président Ousmane Sonko on avance sur le rendez-vous du 12 procès bi ba tey dañ ciy nekk on avance sur focus 2024 bi ñu gëm ne élection yi dañu ciy dem te dañu ciy am ndam dañu ciy gagné nañuy teg débat bi di leeral Sénégalais yi te bañ di wax lu ñëw rek ñu xëpp fële ne focus quel que soit kiy wax à partir du moment où les gens en parlent ñun on en parle parce que c'est surtout pour les Sénégalais mais pas pour ñun entre patriotes bu doon patriote yi kese li may wax fii yéen mu gën a xam du ma ko wax mais lii c'est pour mu doon loo xamante ni nii am na suñu yaay yoo xam barki démb la ñëw seet ci Ousmane Sonko am na suñuy pap boo xamante ni bi ñu jàppee Ousmane Sonko la ñëw chaque jour ci parrainage bi ñu dugg ci kër maire pa wala keneen ñëw nañu man Macky Sall laa faraloon mais ba mu jàppee Ousmane Sonko sama xolu yaay dafa yëngu kooku xamul luy Pastef xamul ne 2018 lii xew na xamul ne 2019 lii xew na xëy na kooku bu ñu ko nee Cheikh Yérim day wax dafa jàpp ne kii c'est un analyste politique kooku dafa baax ñu ne ko Cheikh Yérim mii ku bañ Ousmane Sonko la fenkat la nga jabal ku bañ Ousmane Sonko fenkat la waa TFM bugguñu Ousmane Sonko Ndeye Fatou Ndiaye buggul Ousmane Sonko loolu il faut que ce travail là keneen du ko def ku dul ñun ñi nekk ci réseaux sociaux yi donc focus les gars mais aussi leeral daf ciy am solo loolu moom moo noonu laay bi gars yi maa ngi jégalu